nañu aussi Cheikh Omar Diagne daal di ko yëkkati ginnaaw diabolisation amaana bi nga xam ni peut-être doon nañ ko daal ci teg ci kawam mu jàpp ni nag loolee ñi ko def ñëpp amaana seen intérêt personnel moom moo leen taxoon a jóg à ce que ñuy diaboliser kàddu yi nga xam ne moom la doon yëkkati alors que ni moom nañu gisee ak moom ni mu gisee bokkul ban jàngat ngay def ci kàddu yi Cheikh Omar Diagne. non man Cheikh Omar Diagne du ma ko commenté parce que commenté woon naa ko fi man position bii mu am naka jëkk man moom laa mosoon am nit ñi dañuy foog ni ñoom ñoo la tabaxal diine dañuy foog ni ñoom fi leen neex foofu ngay xool dañu foog ni yow ni ñoom li ñuy xalaat yow noonu ngay xalaate li ñu bëgg nga tàggee ko seen maam noonu nga war a tàggee seen maam alors que tel n'est pas le cas. mag ñi dañu ñuy jàngal bàyyi ñoo li ñu ñuy jàngal pour ñu gëstu ci pour ñu yaatal ci. ñi doon wax ñëpp di interpréter ñëpp li Cheikh Omar Diagne wax mooy dëgg waxu jaxase dong lañ ci jublu woon te biir na leen du dëgg biir na leen du dëgg xam nga ni Bougane mënut a taxaw di campagne li Cheikh Omar Diagne respecté wu suñu mag ñi te Cheikh Omar Diagne nekk taalibe Baay. waaw dëgg dëgg. loolu mënut a nekk dëgg loolu mënul nekk c'est-à-dire que amul benn nit fii Sénégal buy tiim mbindum mag ñi. naan da ngay am benn manque de respect jëmale ko ci ñoom waxuñu dëgg xam nañu ko dafa détaillé bu baax a baax a baax a baax gis nga machination yooyu xalifa yi on Cheikh Omar Diagne di wax ni moom lu dund xalifa fii yëpp dundoo ko yow doo ko xam. billaahi fii yëpp dundoo ko doo ko xam man dund naa ko ba ci élection yi passé. dund naa ko gàmmu daaw yoo xam ne ay montage ay benn nit ñooy monté benn vidéo def ci sa benn photo ñu jiw ngay waxal ñu linge la 72 heures. mais yooyu da lay yokk doole da lay yokk courage parce que daf la wóor bis bu face to face amee nga set wicc. te bu la topp ku la topp 10 ans toppaat la 10 ans après wax jooju dina xam ni wax jooju ñu waxoon ay nar la. yow mën nga tàggatoo ci tariixa def sa tarbiya def sa lépp di am looy sikki sàkk mais Cheikh Omar Diagne ñu wax dëgg la boo seetloo ci suñu structure yi ñuy tabax. moo xam jàkka moo xam église moo xam néeg mais ci biir karo yi ngay jaay karo yi wala ci biir décoration yi dañ ci dugalaale ay signes yoo xam ne méngoowul ak teggin bi diine laaj ci wàllu nataal. mais ça existe partout. ça existe partout te li mu wax noonu li mu wax ba ni boo demee ba ca même Kaaba nga échappé wu ci mais il a parfaitement raison yow yaay gis ay dessin yoo xam ne doo ko jox benn valeur te doo ko nangoo qualifier comme ni ñu ko dessiné. mais boo ko toppee xam ni mun nga poser ay questions ñen ñoo defar karo yi ñen ñoo defar tabax bi ñen ñoo defar plan bi est-ce que jublu ni ci planifier lëf pour am ñu dominer. est-ce que ay questions yu bari di ci juddu. questions yu bëri fexe laa dugal ci ay débat yoo xam ne jaru ko ay jàkk yu nekk fenn dañuy def jàkka pale dañuy def nangam yooyu du Sénégalais moo bëgg lu woyof mais loolu du débat mais pale bu amul jàkk fi am jàkk. xamoo jaaxal ñëpp. yow sa entreprise bii day am jàkka sa entreprise bii day am jàkka. si ñun bi ñu nekkee seen TV. dañ ñu waxoon ci kaw ba ci suuf yëpp bu fi kenn jullee parce que place su liggéeyukaay la ci suuf ñu aménagé woon foo xam ne dañu faa teg ay sijaada yu bëri kuy julli wàcceel fii ñun ñu transformé ko benn jàkka ñun ñëpp fu la ñuy jullee société boo dem am na loolu waa pale waru ko am xanaa ñu nekk pale du ñu ay jullit xam nga lan mooy jàkka benn espace bu ñu aménagé donc sa plateau bii bu la neexee nga aménagé bi jàkka. fexe boobu mu set. fexe ba lu tilim fexe ba nga mën faa jaamu yàlla mais jël loo xam ne ay détails la diw dafa contre kii diw dafa contre kii diw dafa contre kenn moo osé contre borom xam-xam. kenn moo osé contre borom xam-xam. donc waxuma la nit yàlla ki mu doon waxuma la li ñu liggéey ci lislaam waxuma la li ñuy jihaade waxuma la li ñu bind ci xam-xam waxuma la seen diggante ak yàlla ndax li ñu doon ay wàlliyu mais. li ñu bind ci xam-xam dong mag ñi nit mënu leen a contre mais xam nga kan moo ma ta contre duwéy sama maam te faatiyu ci sell mënoo ko mbubbool maam boobu am ci kantan bu kenn du la tudd wala mu recadré la
loolu mooy li ma doon sànq sama édito bi indépendance bi Sénégalais bi war a jël pour nga mérito am taalibe dafay fekk nga am xam-xam mën a sukkandiku ak di joxe masala comme ni mu jaaroo bu fekkee ci diini doomu la ñuy nekkee taalibe wala nekk sëriñ bu ñu jël yëf yi def ko ci wàllu folklore ba nga xam ne ki mbokkulul Fatiha mooy toog war a def fatwa pour définir kan mooy nekk jullit ak ku nekkul jullit man am na koo xam ne daf ma yónnee message audio saaga ma ba noppi ni ma yow da ngaa murtat xam nga dama da ngaa murtat parce que milité wa parti pur da ngaa murtat est-ce que gis nga gravité boobu xam nga murtat mooy lan mooy ku génn ci diine l'islam ku weddi yàlla loolu mooy murtat waaw kon milité ci parti politique maintenant mooy tax nit nekk jullit mu nekk yéefar imaginez nga gravité boobu noonu c'est-à-dire boo amul fulla ñu def la golo te ki lay def golo mën nga koo jàngal ñeent fukki at wallahi fa rabu Muhammad li des ci seen dund mën nga koy jàngal te du la dab li des lépp ci seen dund mën nga koy jàngal te du la dab mu traité la ak murtat c'est-à-dire Cheikh Omar Diagne foofu boobu ñu doon wax ñëpp dégluñu ko fenn dañuy dagg lu leen neex ci li ñu wax 2016 la waxoon ba léegi ñu sukkandiku nag ci benn demande bu ñu rejeté woon boo xam ne xëy na même politique mën na ci laxasu on sait jamais dégg nañu ni ci Touba taxawee coow yooyu aajitul di ci dellu soit li wértulo mooy gouvernement dina taxaw chaque année di dimbali kër kilifa diine yi ci événement yu mag yi nga xam ne moom la ñu am parce que loolu mooy Sénégal mais ni ñu koy interprété fi ñu ko yóbbu ay nit di ko campagne mais jaaduwul bu daan bu mu campagneel fan la ko teg ni Cheikh Omar Diagne dafa weddi suñu mag yi fu mu ko teg tegu ko fenn billahi amul benn preuve amul kenn ku mën a wax waaye mën nga nekk taalibe Baay nekk Cheikh Omar Diagne fan la jógee cheikh bi fan la jógee ku nekk tarbiya di wir di tarbiya di mu leen tarbiya ba def la ab cheikh yow ñun da nga weddi mag loolu logique la loolu yow na maanaam yow mën nga demal nit màkk ngeen di ajono màkk ñu ñëw ñu yéefar la doy na waar de ak foo koy teg loolu mën na nekk man am na ay homme politique ay kilifa yoo xamante ni bii dama leen fekk raw bu cheikh jékki-jékki ni tëdd yam ci moom mais dañ ma surprendre mu jël misaalu Déthié Fall dama ñu tëdd raw bu cheikh tase ak moom ay ñoom nekk ma sax naka yeneen kilifa yoo xam ne kilifa yu politique yu kawe da nga naan tëll quelque part fekk leen fa ñu toog boo xam ne dañuy effacé na nga xam ne jaamu yàlla dong leen fi indi du benn puukare léegi kooku di nga toogaat ay fan nga ne kooku gëmul kilifa diine yi loolu yombul maanaa xalifa nañu bàyyi seen caaxaan ñi nekkee nañu bàyyi nit ñuy traité ay nafeq nañu bàyyi nit ñuy traité ay murtad baatu nafeq dafa doy waar baatu nafeq mooy isa xadasa kazaba wa isa waada axlafa wa isa utmina xaana ñett yooyu muy jikoy nafeq ki nga xamante ni bii buy waxtaan ak yow day kàcc mooy comme ni gars yi def di tuumaal nit ki du jullit wala gëmul sëriñ te fekk na yow xam nga ci sa conscience ne li ngay wax du dëgg wa isa waxada axlaf boo daala teg moom rendez-vous ñu yónni la ni la demal représenté ma ci telle coalition nga dem wax lu bokkut ak parti bi la yónni li mu la wax loolu ay ci koy naafeq wa isa utmina xaan boo ko wóoloo mu war la loolu mooy ci koy naafeq yow amul loo xam ci kooku pour mën ko qualifier naafeq te loolu la ñuy fowe tey loolu la ñuy fowe tey da ngay jàpp ni que traité ko dund moom mu jeex am na ci ñoo xam ne xoola ñu ko xas Cheikh Omar Diagne yàq ko lu nekk billahi mosuñu ko teg loxo mosuñu lire ab livre mosuñu sax concentré benn une heure de temps pour déglu waxtaanam parce que kanamu Cheikh Omar Diagne neexu leen parce que mbaxana mi muy sol neexu leen kese noonu lañ koy jàppe noonu lañ koy interprété kese mais biir mën na nit ñi wax dara ci dëgg mais comme Cheikh Omar Diagne moom du lekk ay baatam bu la waxee wax dëgg daf lay wax dëgg dafa mus di wax ne man góob ma démarche bugaat loolu mus di wax góob ma démarche boobu droit la man góob ma démarche nit
droit la man télé Bougane laa doon taxaw naan gëwuma démarche yenn ci ay leaders yu bokk coalition Yewwi Askan Wi. pourtant jamono jooju yu bëri dañu foogoon ni Bougane weddi Yewwi Askan moo tax ma weddi Yewwi Askan Wi non non jigéentuwul sax loolu mais dama xamoon ni am na y avait des traîtres ci biir parce que dama amoon information yu bëri amul ci Omar Diagne dafa am information. mais mbele yooyu après nga bëgg a taxaw traité nit ki ab yëfal traité nit ki ku murtat parce que bokkul ci parti politique ñàkk bokk ci parti politique mooy tax a murtat génn ci l'islam xam nañu murtat mooy lan boo murtatee dañ la war a rey sa nit ñi dañuy yabaate léegi nag boo amee société boobu nga xam nit ñi dañ la bëgg a not ci wàllu diine not la ci politique not la ci dundinu askan nga not la ci pression familiale not la ci sa kaw lal waaye sa kaw lal dañu la ci not et kon boo amul fulla doo ci génn bàyyi fulla dong moo la ci mën a génne al i'tizal la dem beru des ak yàlla dund sa vérité et assumer tes responsabilités di xaar les conséquences du doon mukk lu négatif lu lay gaañ parce que toujours yàlla ngay àndal caaxaan baaxul ñu lay wax ñëpp dem après dañ tegaat yeneen kàddu ci kàddu Cheikh Omar Diagne mënu ci dindi benn virgule man dama seetaan émission du début à la fin mënu ci dindi benn virgule li mu wax lépp dëgg la caaxaan baaxul. voilà juste moom même kàddu yooyu wala émission boobee yëkkati na ci ay kàddu ci lu soxal projet de loi yi nga xam ne noppi na ba pare yóbbu ko peut-être assemblée nationale rek moom moo des kon loolu dafay firndeel que ni ñi nga xam ñoo nekkee peut-être ci gouvernement bi am nañu benn pas en avant boo xamante ni def nañ ko ngir bu ñu sampee assemblée nationale rek liggéey bi door. mais Khalifa loolu même bu ko Cheikh Omar Diagne waxul woon nit ñi xam nañu ko. nit ñi xam nañu gouvernement bi depuis ñu faloo ba léegi tooguñu léewuñu parce que projet de loi bi dafay ànd ak même li nga xam ne mooy kii bi mu tuddati projet de loi bu ñu koy xam mun na nekk loi ci côté finance mun na nekk loi ci côté justice mun na nekk loi c'est-à-dire que parce que même budget du Sénégal sax pour nga saxal ko day tegu